allo mon amour si loo nekk lépp jàmm xoolal sama jabar a ngi nii di génn pour dem xew su demee naa la woo léegi nga ñëw fi ñu pelloo man ak yow képp a fi nekk d'accord baax na maa ngi lay xaar non naa la woo su demee rek naa la woo ok maa ko ñu pelloo man fan la kon yaa ngi woon fii toog yàgg nga fi loo ciy laaj. maa la tooñ nga dëgg de maa tooñ de ma ne ko maa tooñ de ko dégg na ma de ma ne ko kii de ma ne ko dégg na ma de salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va Cheikh bi. ça va ça va. Sib si yaa ngi. ah merci beaucoup. jërëjëf ah. jërëjëf waay. jërëjëf. indil naa la chips bu neex a neex bi dàq ci chips yi. mais nag xoolal kii mooy good brochette barbecue. xaaral moom la ni ñu koy dajjee soo ba ñu mu tuur. nii lañ koy dajjee mais nag xoolal nii lañ koy lekkee loolu yëpp neex na de. kii mooy good brochette barbecue xam naa ko. ay ca am nay façon beneen a ngi nii kii mooy good fromage moom it noonu la neexee yëpp a neex koo ci ñam rek moo dàq morom bi yeneen yaa ngi nii yëpp a neex noonu la bëree façon te neex maam fan ma sànq loo dégg dina wax laa dégg. ah kon mi ngi noonu waaye yéen moom tey seen jotaay bi neex na ma de. gis nga tey da ngeen jiboo. jàmm nga nu ay waa bébé maa ngi def sama la waxoon. waaw baax na yoonu jàmm waaw d'accord. yaay. naam dama la soxla woon yow ak sama papa. ma soxla woon. waaw d'accord mbaa jàmm la ma ne ko mbaa jàmm la ma ne ko lu mënti xewet sa bàyyi laa waaw. damaa bëgg. mu bëgg si kër gi mooy am. loolu day problème waaw maa fan ma kan la yow. bu ci teg baat de kii sama yaay la lu mu bëgg mooy am ni mu ah ko yow bëgg daal nii la. kese lu mu bëgg ci kër gi mooy am yow yaa yàq xale bi. I- bu lu ma bëgg moo fi am yow kan nga yàpp. wuy ma jaara sa génn kër gi xañ na ci man. waaw bàyyi sama ko toll na la foofu. bàyyi ko bëgg-bëggam waxal loo bëgg damaa bëgg chips yi chaque jour mu am si kër gi. sibs bi amul benn problème Ma jeex na xam, tàkk changé nga de. ma ne kii bu ko neexoon wax leneen lu dul lii bu ko neexoon wax leneen lu dul lii boo amee fay dem nga jug te dem amul benn ay problème. ca yoonu jàmm baax na man maa ngi dem. yoonu jàmm kii bu ko neexoon wax leneen yow dama laa may chance bu bëri. ma xam ko doo may ci sibs bi am na foofu. kon am naa ci accès alal ma gi good fromage bi